léegi mbokk yi bu ñëwee fii da ngeen gis ne directement dalay yónnee benn message bu ko defee mu ne la your Linedbot testing channel has been created, click the button to start testing your linked chatbot. ok let's see. léegi mën na ko gis nga mu ne mën naa ngi lay ziar te di la ndokkeel la mooy sa tur ku baax kii mu ne ko Ahmadou fi mu toll nii waaw mu ne ko Ahmadou léegi la mooy sag limat mu ne ko par exemple et cetera. léegi mu indi ma la mooy sa email mu ne ko par exemple boo fa defee leneen loo xam ne du email da nga juum waaw boo defee leneen loo xam ne du email par exemple da nga juum lu mel ne yëpp c'est voilà mu ne lan nga xalaat ci sunu seen bi ñuy jàngalee xarañteef ne ko lépp daal solos kese la te mu ne ko envoyé nga mu ne ma sun nataal yaa ngi nii boo xoolee ci biir benn bu nekk am na lu muy wund wax nu loo ci gis ak sa xalaat tànnal benn ci limtu yi. léegi xam naa gis nga maanaam sama tur bi daa jékki-jékki rek bindal ma Ahmadou te man la ma ci defoon mooy name maanaam day identifier sa tur waaw bu ko defee nga def maanaam man Jollo Su laa tànn ngir wax ci sama xalaat ma ne ko si nga mu andil ma photo ba waaw ma defal ko 2 waaw di astafurlah. léegi bu fekkee maanaam par exemple daa xas ba tànn benn rek boo ñëwaatee day tàmbaliwaat waaw day tàmbaliwaat kon daal maanaam fekk bu ma neexoon tam mën naa ko configurer noo xamante ni saa boo waxtaanee saa boo waxee benn ba mu jeex da ngay mën a tànnaat ñaar bi kon daal lii daal moo ci am solo dëgg-dëgg. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.